Barhama Ñasi Barhama Ñasi Barhama Ñasi Barhama Ñasi Barhama Ñasi. alhamdulilah salaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi nuyu mbokku taalibe yëpp di leen wax ne tey ñu ngi fii si Medina Baye Kaolack ci liggéey bi nga xam ne Cheikh Mouhamina Ibrahima Niass moo ko santoon démb alxalifa Cheikh Baye Awal tey ñu xëy ñëw fii mooy sëkk école bii nga xam ne mooy maat bi nga xam ne masron bi nga xam ne xalifa Cheikh Mahi moo ko taxawal mu waxoon ne sëkk bi daf koo jaaxal lool mu ne woon nag Cheikh Baye Awal rek la si yaakaar ndax xam ne ne moom bu ñëwee lépp dana sotti sëriñ bi waxoon ñu ko démb ñu fajaru ñëw fi macha allah lañ fi fekkoon suuf lépp dugal nañ ko ba sëkk bi macha allah nee na su xamee woon nii sax dana gën a dolli suuf waaye sant na yàlla bu baax Cheikh Mouhamina léegi la mu ngi wax mu ne li tax mu andi lii mu ne Alaaji Abdoulaye Al Khalifa dafa ma sant Cheikh Ibrahima benn liggéey sa tey bañ a seen toolam mu ne bi ñu xëy di togg ndekki yi balaa ñuy dem nekk ñoom liggéey nañ tool bi si guddi gi dem ñibbi bi ñu yóbbee ndekki yi fekkuñ fa gars yi sëriñ bi ne ana taalib ñëw taalib yi liggéey nañ ba wàcc ñuy nag moom ne ñu amaat si beneen tawféex mooy ñoom it dañu toggaloo ndekki balaa ñu ni seen ndekki yi fekk na ñun taalibe yi sëriñ bi togg ndekki ku dem ni ko Muniru Ba ku dem ni ko Baye Lo togg ay ndekki andil ñu ko muy doon virage goo xam ne yàlla defal na ko tawféex Cheikh Baye Awal Abdou Barham kon loolu lañ fi nekkee tey di ñaanal alxalifa Cheikh Baye yàlla may ko fanu gudd loolu ànd wér gu yaram di wax dëgg yàlla mbokk taalibe yëpp ñu ngi fi soo ba léegi góor ak jigéen mag ak ndaw ñëpp ñu ngi yenu sewo ñi ñu yenu paan ñi ngi jël ay saako di sëkk bayal bi nga xam ne barabu xam-xam la nga xam ne doy nañu rek ñu ne maat bi Baye Niass moo ko samp wax dëgg yàlla ñu ngi gërëm sëriñ bi nga xam ne moo ñu boole si tiraangu ju réy ji dara gënt màgg liggéeyal Baye Niass te loolu Baye mooy ko wax fala karamata akbar li xidmati lii sa Baye Awal nag jël ñu ñun ñu liggéeyal Baye Niass ñu ngi koy sant di ko ñaanal yàlla moo mbooleem njaboot Cheikh Ibrahima yàlla may leen fan wu gudd waan wér gu yaram tey soo ba léegi kilifay Medina Baye ñu ngi fi ñëw ku ñëw day sant gërëm ñaanal xalifa bi li ñuy gën a neex ku ñëw rek benn baat bi ngay wax Cheikh Baye Awal dëgg jàmbaar la gaynde la yàlla na yàlla gën ko sàmm te gën ko aar barka Cheikh Ibrahima asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi fàttali léegi ba Alaaji Abdoulaye ootee liggéey ba ca tey ba te dafa bëggoon a të te mbokk affaire bi dem ba bëgg a yàqu ci àll bi ba mu ooyee sa waajur dafa xëy suba teel julli ba pare ne xaaral ñu defar ndékki ñu ne ko kan ngay defaral ndékki mu ne taalibe Cheikh Abdoulaye ñu ne ko ñooñu pare nañ ba dem seen yoon ci guddi gi lañ ko liggéey mu ne moom ba mu juddoo ba léegi mas ta gis loolu waaw moo tax bi liggéey bi taxawee ñu naan dafay tag ñu naan kan lañ ko war a sant pour mu gaaw ma ne leen julli gu wér moom naafi bu julli gi farata gi wéree naafile gi dafay wér waaw waaye dama leen am cax bu ma leen cax nee naa leen bu fekkee ne Cheikh Abdou Wilane jullik farata la xam nga yàlla moo ko wax ci alquran wahabnaa lahu ishaqa wa yaquba naafilatan ma ne ko su fekkee ne doom naafile la ci baayam mën naa am sax naafile ga mooy gën a yaatu baay ja parce que julli farata am na fu mu em naafile amul fu mu yem waaw loolu la mën ngaa xëy naafile junney rakk ci bis bi te mënoo julli junney rakkay farata waaw kay dëgg la kon ñu ngi lay ndokkeel bu baax waaw waaye xam nga am na ñu neexut a dimbale parce que Baye Serigne Aliou daf daan wax ne mu ne moo ñu daan wax ne da ngeen dajeeg taalibe yoo xam dañoo naqadee dimbale soo leen buggee yóbbu aljanna sax foog nga summeeku bëreeg ñoom waaw jël kaala gi takk ko ci ndigg li songu leen bëreeg ñoom mu ne boo bëreeg ñoom ba tëral leen ba dugal leen aljanna sax tëjal bunt bi nga rocc caabi ji parce que boo fa bàyyee caabi ji danañ génnaat seen bopp waaw kon bu ñu amee koo xam ne nii li ci neex mooy même xale yu ndaw yi sax bañ ñëwee ñu ne ay lu ngeen di def sëkk mbooloo ngeen soxla mu të ñu ne ay oo leen Abdou kii Baye Awal xale yu ndaw yi sax waaw xam nga loolu dafa am solo ok waaw jërëjëf kon liggéey baa ngi noonu waaw sëñ Babacar wax na ma ko ba ma ne ko waaw moom day ñëwam bi amoon na bu fekkoon ne du kii waaye bu bañoon liggéey bi tardé dañ koy xaar mu ñëw waaye liggéey bi jeexagut xam nga fi mu ne waaw ñoom sëkk bi liñ doon sëkk suuf si jeex na léegi suuf la ñuy lijjanteyaat léegi balaa ñuy amaat suuf su bëri xaj na mu fekk nga ñëw bu boobaa nga ñëw jiite ko waaw kay